fa tabarakallahu lu ñu tënk la rek ngir barkeeloo ko ci guddi ngir borom guddi ni ko suñu rak suñu jarbaat suñu soppe suñu lépp di Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha wuutu magam Serigne Babacar di xalifaam ndax ngant moo tee mu teew ak ñun ci jotaay bii waaye ku nekk xam na ni fu Moustapha toog moom moo fa toog koo fi gisul ci njaboot Seydi Hadj Malick ngant moo ko téye ñu ubbee suñu kàddu ci tuddutu buur bi muy bismillahi arrahmani irrahim ci ni ñu ko sëriñ bi daan firile muy ni bismillahi sos na may wax sama ci mbir moom nekk sama di aji sàkkoo dimbalikoo tuddutu bi arrahmani ka di aji xéewal way màggi xéewal yépp a matale ci baatu rahman ndax mooy tawal mooy sax ku ko gëm ak ku ko gëmul ñoo ci bokk yem waaye rahim ku ci bokkul bokkoo ci mooy alaxira mu ne alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla ndax mboolem xaaju cant ñeent yépp di lay aji sax la ñeel yàlla mi nga xam ni moo tànn suñu royuwaay bi nga xam ni moo gën ci royuwaay muy sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ñu ramm ëllëgi waaye mooy suñu soppe mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy soppe wa di suñu ramm di suñu lépp ginnaaw yàlla ak yonent bi kooku mooy kan mooy ibnu abdullahi rahmatan lil alamin ñépp lañ ko yónni ku nekk mën na damm ci loola wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin du lil muminina rek wala lil muslimina waaye lil alamin bashiran wa nadira ñaar yépp la am daf lay bégal waaye di la xupp bu doon sagoom kenn du dugg safara dina la waar ba doo xalaat lu def lu baax nga dugg aljana wala mu lay xub di la digal ba lépp lu bon loo doon def nga bàyyi ko ngir bàyyi xel aljana te yàlla moo wax ni in tutiihu tahtadu ataahu fa man ataahu faqad ataa allah wahtada ila sawaai sabil boo ko toppee rek roy ko jub tegu ca yoon moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla dolli xéewalam dolli muccam ak képp koo xam ni aju nga ci moom mooy ashrafil xalq ku yàlla bind moo la gën mboole seen nag la ñu wax wa ala alihi wa sahbihi wa tabiina ajmain ila yawmi din di ñaanal yàlla ngërëm suñu sëriñ bi mooy saaxibul fuyubaat mooy borom may bu bëgg ga amul fu mu yem Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala mooy borom ndab yu fekk tuur ya Seydina Abil Abbas yi mooy borom personnalité borom ñi di ko wax kanam gu ñëkk ga ndax rigueur kooku mooy Ahmed Tijani ak mboolem xalifa yi xulafa yi topp ci moom ñëpp ndax tariqa bi cheikh yonent yàlla Muhammad daf ko waxoon ne asxaab bi asxaabuka asxaab yi képp kuy njabootu cheikh rek saxaaba nga ci moom waaye saxaaba nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zawil maziyati wattadaani loolu jagle la wut yàlla baaxe na nga dugg ci tariqa cheikh
dafay jàppandi te dafay gaaw ci yow di ñaan yàlla wuutu ñu fayal ñu suñu sëriñ ba mooy kan mooy Mawlana ak Cheikh Alhaj Malick ibnu Ousmane kooku mooy naasir sunnat la ko taalibe bu tedd ba waxoon suñu maam Alioune Gueye ni ko Suleymaanu amrin muusawiyun bi najdati xaliluy diini waaye sunniyu li Muhammad moo dañu su fekkoon ni Seydi El Hadji Malick ni mu dimbalee sunna su fekkoon ni dafa nekk montagne nga xam ni da ngay toog ni kale la mooy kët jokkati ca kaw montagne ba nekk ca kaw mooy rafia liwaa'i tariqa tijaaniya mooy ki nga xam ni mooy yëkkati drapeau tariqa cheikh ba muy flotti ci fut nit toll di ko gis ndax li mu indi ci tariqa bi amul kenn ku ko indi ci moom ku dul moom kon fa tabarakallahu ak mbooleem ñi topp ci moom ñëpp di beral cant ak nuyoo suñu rak suñu xarit suñu lépp mu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha di jaarale suñu nuyoo ci moom mu jotalal ñu ko rakk yu tedd yi mu bokkal suñu Babacar Cissé Serigne Cheikh Ahmed Tijani Serigne Sidi Ahmed ak njaboot gi yëpp suñu jigéen yu baax itam soxna maam Daba suñuy soxna borom fa tabarakallahu ak soxna Safiyatu borom wàññi ñoom ñëpp ñu ngi teew ngir taaral guddi gi ak wane ni ñun ñoo ko bokk yal na yàlla wuutuñu fayal ñu leen nuyu suñu kilifa yu tedd yi nga xam ni ndaw lu nekk daraja yi ka ko yónni la am suñu maire bi suñu ministre Alhaji Mansour Faye lii mu taxawee ci gàmm gi xam na ni moo ko moom kon loo ci jëf yal na la ko yàlla fay yàgg sa goro bu baax ba Alhaji Macky Sall di nuyu suñu gouverneur di suñu soppe waaye di suñu mbokku daara di ko ñaanal yàlla mission bi nga xam ni moom la ko président dénk ak yi mu fi nettali yal na ko yàlla kàttanal boo mu mën ko réaliser ni mu ko bëgg di nuyu bokki jullit yu tedd yi fi teew yépp ci góor ak ci jigéen ndaw ak mag di wax baatu li ñu bokk yépp muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi am mbégte di jéem di yanu loo xam ni xëy na attanuñu ko waaye dina oyof ndax lañu waroon a yanu suñu soppe yi yanu leen nañ ko ba daanaka def ñu tiim waaye tegul suñu bopp di am mbégte ci mbaaxu yàlla bi ñu may ñu toog ñaari at wala ñett amuñu jotaay bi ba yàlla baaxe ñu mën a fekke tey jotaay bi muy guddi goo xam ni ki ñu ko tudde muy guddi juddu yonent yàlla Muhammad ku tedd la waaye ki ko moom it ku tedd la kooku mooy Cheikh Seydi Aboubacar fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqiin màggal guddi juddu yonent bi nga xam ni mooy xayrul bashar gën ji mbindeef ku yàlla bind yonent bi moo la gën képp ku yu woote dox ci kaw doj wala ci kaw suuf yonent bee la gën
moo jagoo woon ñu xaral ko jant bi xaral ko weer xaral ko weer jant bi si jootal mooy gën di mbindeef mooy afdalul ambiya ci yonent yépp yonent bu ci nekk buñ la mësee yónni ci sa xeet lañ lay yónni nga yem ca kot kenn ku nekk fañ la yónni amoo droit dem feneen waaye yonent bi nag dañ ko yónni ngir xeet yi yépp yàlla moo wax ni tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din wa kullu rusulu arsalahum taala ila qawmihim siwa nabiyil ummi moom rasulu lil alamin la sallallahu alayhi wa sallam jamian wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas jullit mu am mbokk moo xam ne nekkul jullit sañ la jëflanteeg moom ci wàllu mbokkoo am sa jullit am sa mbokkum jullit mu am dëj sañ nga dem ba ca moom jaale ko la ngeen seq muy wàllu dëj jullit am na sañ-sañ ci mbokkum jullitam mu nekk ci xat-xat mu dem massawu ko ca xat-xat ba ca la mu seq ak moom kon fa tabarakallahu ñu tànnoon ci lu yem xam ni guddi gi borom guddi gi ku bëgg waxtaane mbiram ba ëllëg du tax mu jeex waaye ñu sosoon ci tuuti rek ni nañ ko waxtaane pour suñu xel delluwaat ci ki ñu amul ku dul moom muy Cheikh Seydi Aboubacar mu ni Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu ni ko Serigne Moustapha nettalee léegi di ko yàlla di dénk xilaafa gi nga xam ni def ci wuutu way juróom wu tedd wa Cheikh Seydi El Hadj Malick booba ci atam mi ngi amoon 27 ans way juróom génn àdduna 1922 mu nekk lu ndaw mag ñi ko yàlla booleel nekkoon ak Seydi El Hadj Malick xaw a mel ni dañ ko xaw a ñeewoon ci tuutiwaay ba yàlla ma yàlla digal ci kàddu bi waaye fekk moom bañ ko waajalee du tey bi muy jot xilaafa bi booba ndawe na ci ay at waaye mu taxaw tem yanu lépp ni ko bàyyam yanoo woon jël nag programme boo xam ni daf ko teg na tablewul comme xam ne li mu téye lan la te yëg na ni responsabilité lañ ko jox mu tëral programme am ndax Seydi El Hadj Malick bi mu fi nekkee dafa woote woon ci tool yi jël mag ñi formé leen dugal la muy dugal ca ñoom kenn ku nekk la mu bëggoon ci yow ba mu ko amee mu yebal la nga dellu fa nga jóge woon wuutu ko fa nekk fa di moom maam Serigne Babacar xam ni jamono bi mu tombeel dootul jamono Seydi El Hadj Malick te nit ñi am na lu mu war a mën a def ci ñoom mu tëral programme programme bi yëpp mooy jàng ak jàngale ak taxaw ci sunna taxaw ci xam ak xamle ak coowu istiqaam ak jaamu yàlla moo nekkoon mën na haju Cheikh Seydi El Hadj Malick mooy fondement bi nga xam ni moom la fondé woon kër gi alayhi ridal Malick
Seydi Hadj Malick yenn Seydi Babacar Sy yenn lépp taxaw tem wax ni ko sëñ Moussa waxee léegi kër Seydi Hadj Malick ak diine ji ak tariixa bi loolu mooy programme diine ji tariixa bi ak kër Seydi Hadj Malick ku ci duut baaraam man Babacar ma duut la baaraam taxaw tem ba yàlla dimbali ko ca taxawaay boobu mu ànd ko njabootu Seydi Hadj Malick yépp mu yaatal nag kenn ku nekk mu jox la yan kenn ku nekk mu jox la programme taxaw ci wàllu diine ji taxaw ci wàllu tariixa bi waaye taxaw ci wàllu daayira bi di taxaw di rafetal ci biir di rafetal ci biir ku nekk xamoon na moom bi mu fi nekkee moom sëñ Babacar Sy yal na yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem waxoon nañu ni jamono booba ci ni ko yàlla binde woon ci tey bu mu téyoon ak personnalité bi ko yàlla defaloon